salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen di leen ziar leen balu xaq am borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal xadis il yawmi dafay wax an ibni abbas radiallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها متفق عليه xadis bi bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci wax nee na ci lekkati ba noppi wala muy fomp loxoom wala muy raxasu amar loxoom ba noppi wala mu jox ko ku ko maral xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo sunna la jullit bi bu lekkee ba noppi wala muy raxasu loxoom bi na ko na maral bu fekkee ne ceeb la ak lu mënti doon ba benn ñam dootu ci des ndax ñam bi barke ngi ci te it bu ko jëlee noonu rek dugal ko ci loxoom dina am loo xam ne day dem te yàqu kon bu fekkee ne da koy raxas wala muy fomp te amul ndox da ko mar ba mu wóor ko ni set na ba noppi mu door ko dugal ci ndox wala mu door ko fomp fekkee ne mënu ko te mu am ay njaboot boobaa mën nañ ko dindil ba ceeb bi yëpp jeex ñam bi jeex mu doog a raxas loxoom wala mu doog a fomp loolu sunna la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax yan yàlla defal dégg ak topp qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh